أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي الخريسي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية التي أوله سلام ووسطه رحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, mbokk yi nga xam ne ñooy safoo Jamaa TV ci gox yi nekk ci àddina, seen mbokk, seen wëllëre, seen xarit moo dellu si waat ci seen Jamaa TV, seen émission xam sa diine, ñu koy wax Oustaz Mbaye bu école Nafoore. ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan, di julli di sëlmal ci sangum mbindee fii muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu boroom subhanahu wa taala mi nga xam ni moonu may ñu fekke, te sunu boroom de bu ko neexan du nu fekkee, ndax defaluñ ko dara ci mbaax lu tax mu bàyyi nu fi. kon ñu ngi koy sant ci may gim nu may ñu fekkee, di ñaanal way dawlu yi, jullit bi ñu jëkk a dugg ci biir suuf ba jullit bi mujj dugg ci biir suuf, sunu boroom subhanahu wa taala mi boroom njëggal te am yërmande, yal na leen yëram, yal na leen jéggal. ndax jiitu gi nga xam ni way dawlu yi jiitu nañ ko ci biir suuf du ñàkk fayda, moo tax sunu boroom subhanahu wa taala yóbbu leen, waaye du seenu jëf ju ñaaw walla jëf ju bon ju leen sunu boroom yóbbuwee. dafa fekk ni seen àpp moo jot rekk, contrat bi nga xam ne siñante woon nañ ko ak boroom bi, contrat bi jeex moo tax ñu wujji seen boroom. ndax ñooñu kat deewunu dañu ñibbi. ñibbi mooy dellu fa nu jóge woon. ba tax fa nu nekk ñu tudde ko barzaq, te seen tëraay yu jëkk ya ñoo ngi tëdd di xaar. lan la ne xaar? yawmal qiyaam. kon barzaq ña fa nekk dañu toog di xaar, ku demit da ngay xaar, ndaxte yawmal qiyaam bis la. te bis bi ñëwagul. donte ni bari nay tur, boo duggee ci biir alquran fa tabarakallahu sunu boroom léeg-léeg nga dégg mu woowee ko lu ne. dina koy wax yawmul xaq, muy alxaqatu mal xaq. lu tax? mooy bisu dëgg. léeg-léeg
am foo xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf koy tudde yawmu diin. ngir lan lu fa waay indi lu dul diine mu lamb tax bisu diine la. ci loolu ba tey léeg-léeg sunu boroom nga dégg mu tudde ko yawmul qiyaam ndax lan taxawaay bu yàgg bu metti ba. ñu ni ci kaw loolu taxawaay bi metti gi muy metti ak tàngaay bi ak yàgg bi nga xam ni taxawaay bi dina ko yàgg ndax ci alquran boo demee ci biir am na fu mu naan benn bis ci yawmal qiyaam fi yawmi kaana miqdaaruhu 50,000 sana. am naa yaakaar ne mi ngi ci suratul Maarij mu ni fii yawmin ci bis rek benn journée ci yawmal qiyaam day tolloog 50,000 ay àddina. moo tax dafay tudd yawmul qiyaam léeg-léeg ndax taxawaay bu yàgg ba. la ko waralit borom bi moo yore dossier yi moo yore kayiti document yi te àtteegul ñu taxaw di xaar pour mu ñëw pour àtte. waaye ci biir bis boobu dinañ koy wax yawmul aaxir mooy bis bu mujj. ndax lan mooy bis bi mujj imma jaam bi iskaanihil janna awin naar ñu jox ko caabiyam bu fekkente ni am na yërmandey borom bi mu dëkkal ko àjjana waaye bu dee safaan baat yal na nu ci yàlla musal te musal ci bépp jullit mu dëkkal ko fa ni wax naar. waaye dina koy wax yawmul qaari'a gis nga alqaari'atu mal qaari'a qaari'a mooy firi bur wi yëngu-yëngu yëngu-yëngu ya fay am ci doomu aadama yi jalti ji ak dënn yi ni ni tiitee moo tax xar-xar mooy xar-xarle mooy lu metti ba tax dina koy woowe loolu. dina koy wax ba tey yawmul fasli di nga dégg ma inna yawmal fasli kaana miqaata. faslu moo firi leeral mooy bis bi lépp di leer. ndax boo demee ci suratun taariq yi fi mu naa yawma tubla sarair bis bi nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala dina génn sekkere yi safaan bi nga doon def te di ko nëbb sinon li nga doon woote te du dëgg ci yow
mi ni bis boobu sunu boroom di génn secret yi fa maa lahu min quwwatin wala nasir kenn amu fa kàttan kenn amu fa sañ-sañ wala baat wala dimbal ñu ni ko lu tax mu ni ndaxte bis boobu daal keroog lépp mi ngi ci loxol sunu boroom subhanahu wa taala ba tax na muy bis bu mat a waajal di bis bu mat a bàyyi xelit ndax ci foofu ci la najaax nekk ak raasib najaax moom la tubaab bi tudde réussir raasib moom la tubaab bi tudde échec zalika fawsul azim da nga réussir dëgg mooy dee dem àjjana moo tax bala nga jàpp ni yaa gën sa moroom sunu boroom nattu la jox la alal sinon sunu boroom nattu la jox la xam-xam sinon sunu boroom nattu la jox la baat muy doole muy sa kàddu lu mu wax rekk ñu jëfe loolu waaye yooyu même bu dajee ci yow bu mu tax nga jàpp ni ki nga ëpp alal yaa ko gën bu mu tax nga jàpp ni ki nga ëpp xam-xam yaa ko gën waaye nag bul jàpp ne ki nga xam ni yaa ko yilif doon patron nga jàpp ni yaa ko gën ndaxte sunu boroom bi nit ñi demee bay laaj ndax nit ci deret lay gën a moroomam sinon ci askan lay gën a moroomam moom dafa wax ni man mii de di seen boroom maa leen bind def leen ngeen nekk ay xeet ci àddina bi làmmiñ bu ne ak làng ba muy wax ma def ñi nekk ay góor def ñi nekk ay jigéen waaye ci biir gox yi ñuy jaxasoo di jëflante ci seen biir ki mën na xees ki ñuul sinon ki gàtt walla ki njool walla ki bokk ci famille bi ki bokk ci beneen famille mu ni waaye nag séparé yi ngeen séparé woo ci lu ci mel ni askan walla lu mel ni ci bind bi ma leen bind sinon ci wuute bi ngeen wuute lang mu ni loolu ngëneel gën nekku fa mu ni ngëneel gi daal fi mu nekk mooy ki gën a nangoo jëfe li ma digle gën a nangoo daw nangoo bàyyi li ma tere
nee na kooku daal mooy ki gën. moom lay wax boo demee ci téereem bu tedd bu màgg ba téere bu mat ba te ëmb mbooleem téere yi jóge asamaan, ndax dañu wax ni téere yi jóge asamaan 104 livres la, muy téeméeri téere ak ñeent. ñu ni ku mel ni yonent yàlla Siisa amal na ca 60 téere. ndeysaan yonent yàlla Siisa amal na ca 60 téere. ku mel ni yonent yàlla Aadama aman ca 30. yonent yàlla Muusa avant Tawraat di ñëw mu aman ca 10. nga xam ni téere yooyu yëpp boo ko boolee ak téere bi ñëw ci Muusa ba ci Isa ba ci yonent yàlla Daawuda muy Sabuur Tawraat Injiil mu ni téere yooyu yëpp boo leen dajalee mi ngi ñu dëxëñ ci biir alquran. moom na ci la sunu boroom doon waxe ni inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum xabaa'ila li taarafu. ñu yaakaar ni fa lay yam mu ni inna akramakum ñépp jox ko nopp di diglu indallaahi fii ci man mu nee na atqaakum. dégg nga de mu ni bi ma leen bindee def ñuy góor def ñuy jigéen, jigéen gënul góor, góor gënul jigéen, ma def leen ngeen nekk ay xeet, kii di séeréer, kii di joolaa, kii di tubaab, kii di mandenke, kii di olof. waaye nag li tax pour ngeen xamante am ay relation di dimbalante. ñu ni ko lu tax mu ni parce que yéen a bokk benn kilifa muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yéen a bokk benn téere, bu ngeen di julli yéen a bokk lu ngeen di wax, même yéen a bokkit fenn fu ngeen di jublu muy Kaaba ga. te man mii leen bindit te moom leen di kenn. moo tax mu ni da ngeen a war a xamante, tuddante leen ay doom, takkante leen ci seen biir, wutante leen ay xarit ci seen biir, bokk leen ay entreprise di liggéey, jaxasoo leen zahiran wa baatinan. waaye daal lu jaxasoo bi bari bari ak lu mën a am rekk ki gën mooy ki ma gën a ragal. ñu ne ko ci nan lañ koy xamee mu ne mooy ki nga xam ni nangu nay jëfe lépp loo xam ne joxe naa ci ndigal. ñu ni ak ban mu ne mooy ki nga xam ni lépp loo xam ne tere naa ko waxuma def ko waaye jegewu ko. ba tax na mbokk yi ngëneel mi ngi ci jëfe ndigal yàlla yi bàyyi ay tereem. ba yal na nu sunu boroom subhanahu wa taala xiirtal ci lu baax te nangul noot sunu lu baax loo xam ne ñoo ngi koy def. ñu ziyaara leen nag
ndokkeel leen it ci weer wu tedd wiit nga xam ni mi ngi tudd Saabaan. waxaan nañ ci yi paase ni weer wi de ci màggaayam ci la jaam bi di defare xol bi ba du amati benn tas-tasu xol. moom weer bi nag Saabaan li muy firi mooy firi suur regg muy ñaare jël ay point ay yiw sunu borom bindal la ay yiw ba mën nañ koo wax ci baatu olof pour nit ki mën a dégg nga xam ne nit ki bu doon doyal ay yiw dañuy wax ni doyal na. ndax weer bi ci màggaayam ci fooram bokk na ci mooy jëf yi nga jëf dañ koy présenté borom bi subhanahu wa taala bépp jëf bu mu mën a doon. boo gisee mu uuteeg borom yeneen weer yi beneen weer bu dul Saabaan nit ki bu liggéeyee jëf ji ñoo ngi koy jox borom bi altine ak alxames ñu koy wax lundi ak jeudi. waaye bu dee Saabaan nag ci màggaayu Saabaan ci teraanga bu ci yàlla defal julliti tax na jëf jooju jëf rekk parce que jébbal borom bi mu xool ko ci sensé. ñaareel beet jëf bi dañ koy yokk doublé ko ndax fële da ngay jëf benn ñu fay la fukk fii nag au lieu que mu nekk fukk mais day ëpp fukk. ba tax na weer wi weeru teraanga la weeru barke la weeru leer la. ci lettre yi composé ba weer wi sax muy sin su tooy ñu ni yow mi nga xam ne ci weeru Saabaan yaa nga cay góorgóorlu gannaaw ba nga defee say farata ba pare ngay def say naafila moo xam naafila ci koor moo xam naafila ci zikr moo xam naafila ci julli ba ci naafila ci saraxe ñu ne da ngay am li ñuy wax sharaf muy personnalité muy dignité muy teraanga sunu borom loolu la lay defal sin si mu ni moom lay firi. aynun gi sunu borom subhanahu wa taala dina la ilham xam-xam boo xam ni mën nga jàng ba faatu te doo ko gis ci téere ndax boo demee ci Baqara am na fu muy waxe ni même boo ragalee yàlla rek ma xamal la yaa ngi koy dégg wa yuallimukumullah boo ragalee yàlla rek ma xamal la loo xam ne doo ko gis ci téere mukk wala nit du la ko wax man yàlla sa borom maa la koy ilham. sin su tooy jàll na daara mooy wax sin su tooy arab di wax naa siinu mujama aynun jàll mu des xarf bu ñuy wax baa mu ni nag yow mi nekk ci Saabaan di ci def góorgóorlu sa dund day am barke sa jaamu yàlla day am barke te dañuy faral di wax ni barke du jëmm waaye jëmm ju mu nekk ñu xàmmee ni jëmm ji am na barke place bu mu nekkee ñoo xam ne place bi am na barke sa jaamu yàlla nag sunu borom subhanahu wa taala def ci barke sa dund sunu borom def ci barke ngir weer wi noonu moo ci mujj mu ne dangay am leeru sunu borom subhanahu wa taala
ci weer wi ba pour wax la weer wi am gu mu am doole waaye bu demee ba ci biir ci xaaj bi ñu koy wax nisfu Saabaan loolu baatu arab la mooy weeru Saabaan bu demee ba ci digg bi ba mu xaaj ku mel ni Ataada ku mel ni Ataa bun Yasaar de moom nettali na ni ginnaaw guddig laylatul xadar de guddig nisfu Saabaan moo gën ci at mi wax ji nga xam ni maa ngi la ko wax muy waxi Ataa bun Yasaar boo demee ci benn téere bu ñuy wax Durratul Naasixiin di nga fa gis wax ji moom dafay wax ni ginnaaw guddi laylatu xadar daal amul benn guddi gu gën a màgg gu gën a riche gu ëpp yiw guddi nisfu Saabaan mu ni xadis yu bari wàcc na ci nisfu Saabaan di wax màggaayam ak fooraayam wa kaana taabi'uuna am na si sax ci taabi'uuna yi ñoo xam ni ñoom daan nañ jóg ci saam ci boroom xam-xami saam yi ku ci mel ne Xaalid bun Maxdaan wa Makxuul wa Luqmaan bun Aamir wa gayrihim ak ñeneen ñu bokkut ak ñi sax nee na ñoom daal yu'azzimuunahaa dañ daan màggal guddi gi daan ci jàngal Quraan daan ci naafila daan ci def lu ne daan ci def façon jaamu yàlla bu nekk nee na ci ñu bari même taabi'uuna yi comme ni ñuy def guddi laylatu xadar nee na ñoom bu njëkk même guddi nisfu Saabaan noonu lañ daan def ku ci nekkul ci jàkka yeet ci sa sijaada ngay fanaan ci sa néeg ba bët set nga xam ni kon nisfu Saabaan guddi gu am doole la bari na yoo xam ni ndeysaan mag ñi indi nañ ko ci ba ci ñetti yaasin yaa ngi koy dégg yaasin bu nekk ak niyyee ba mi àndal ak boo jàngee ñetti yaasin yi ba pare la nga cay teg ci ñaan donte ni kenn ku nekk indi na ca waaye da ala kulli xaalin guddi gii di nisfu Saabaan ñu ni jëlee leen ci ku mel ni abi hurayra radiyallahu anhu xaal mu wax ni xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ataani jibrilu laylata nisfu min Saabaan wa qaala ya muhammadu haadihi laylatu taftaxu fiiha abwaabu samaai wa abwaabu rahma fa qum wa salli warfa raasaka wa yadayka ila samaai abi hurayra mu ni sallallahu alayhi wa sallama moo wax ni jibril de dikkal yooyu nga xam ne daan na ko dikk ci yonent bi mu ni ñëw na ci man ci guddi nisfu Saabaan nee na mu wooma yaa muhammadu ma ni ko labbayka muy ma guddi gii de guddi barke la guddi yërmande la guddi yiw la ni guddi gi daal guddi gu màgg la mu ne ko waaw ci lan mu ni taftaxu fiiha abwaabu sama
nee na dañ ciy ubbi bunti asamaan yépp wa abwaabu rahma bunti yërmande sunu borom bi subhanahu wa taala day ubbi yépp mel ni bu doon robinet nga ne daf koy ubbi muy sotteeku. Jibril ni ko kon sallallahu alayhi wa sallam kon jugal julli nga yëkkati sa bopp yëkkati say loxo. yonent bi nee na fa xultu moo ko yaa Jibrilu ma hadihi leyla fa qaala hadihi leylatu yaftaxu fiiha 300 baabin min arrahma. mu ne ko waaw yonent yaa Jibril guddi gi dëgg daal mooy ban façon guddi. mu ne ko guddi gi daal mooy gi nga xam ni sunu borom dina ci ubbi 300 bunti yërmande. nee na muy jéggal képp ku jéggulu nag képp ku taxaw tooñ boo tooñan rek nga jéggulu ci nee na sunu borom jéggal la. te mu ne képp ku ci ñaanit sunu borom jox la lan ko ñaan. mu ni ba mu des ñii nag kim ci bañ a jéggal daal mooy ki ci bokkaale borom bi ak kan njabarkat bi. njabar ak ñaan bokkul mooy buxaaba yi yaakaar na moom la français day wax maraboutage xaw ma. mu ni ko ak kan mooy ak ki nga xam ne du yàbbi alcool bis bu ne mi ngi ci alcool bi. mu di ko limal mu ni ko ak kan mu ni ak njaalokat bi. di ko limal ba ni ko ak ki nga xam ni dafa ameel ay waajuram àq mooy ñàkk respecté gum ñàkk respecté ñaari waajuram. parce que bakkaar bu gën a màgg boobu amul. ba yonent bi mus na ci def benn jàngale mu ni ki gën a perte ci àddina ñaar ñi daal gisuma ku leen gën a perte. ñu ni ko ñan mu ni ko kenn ki mooy ki Ramadan ñëw ba paase te yàlla jéggalu ko ay bàkkaaram. mu ni ki ci des ki dundandoo ñaari waajuram ban dugg bàmmeel te làqul seen ngërëm. mu ni kooko dafa perte. moo tax gis nga ñaari waajur ku mat a fonk la. waajur amul wutaat moo xam baay ba la moo xam yaay ja la. te sunu boroom sax daf ci insister. sunu boroom ci waajur ba tax na kenn amul fayam. kenn warul yëkkati benn paa boo xam ni neexul say waajur si nu nga yëkkati genn kàddu goo xam ni neexul say waajur. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngaleem donte ne xale si yi ñoo koy jàng ak CP waaye ñun mag ñi ñoo ko war di refi sa jamono ju nekk. mu ne ridallahi fi ridal walidayni wa suxtullahi fi suxtul walidayni. mu ne sunu borom subhanahu wa taala bala moo validé jëf yi nga jëf lu dul ni dangaa topp sa ndigalal ñaari waajur. boo toppale seen ñi ndigal topp seen bànneex ba nu kontaan ci yow man yàlla sa borom ma kontaan ci yow doom ji. mu ne waaye wa suxtullahi fi suxtil walidayni bu say waajur ku meree rek sunu borom subhanahu wa taala mer xoolatul say julli xoolatul say woor xoolatul sa dara.
kon waajur dañ koy fonk, waajur dañ koy respecté, waajur du moroom. fekkee bulletin de salaire nga am ba tax ngay manque respect sa waajur, bu dee xam-xam boo mën a jàng ak garaat bu la mën a jox ci àddina, waajur xamul, yàlla xamul loolu. waajur das koy tarbiyee. moo tax ci lislaam mu leen ni sa waajur bu ngeen àndee di dox bul dox ci kanamam, bul ko jiitu, ngir fonk gu yàlla fonk waajur. nee na sa ñaari waajur moo xam ku góor la moo xam ku jigéen, bu ngeen àndee bëccëg di dox bul ko jiitu, bul nekk ci côté droitam, bul nekk ci côté gaucham. nee na toppal ci ginnaawam, na sa waajur jiitu nga topp ci ginnaawam. mais signe boobu mbokk mi xamoon lu muy jàngale mooy sa waxi waajur waaw la sant, bu la digalee defal, bu la teree bàyyi. ba ci dox bi laa wax, nee na booy dox say ñaari waajur toppal ci ginnaawam. mu ne waaye nag bu dee guddi sa ñaari waajur, nee na bu ngeen di dox guddi ci lëndëm, yow mii doom ji na nga jiitu ci kanamam, sa waajur nekk sa ginnaaw. lan moo tax loolu? lépp lu ñëw luy war a gaañee balaa dem ci sa waajur dal ci sa kaw yow. nga xam ne kon waajur amul wutaat, waajur amul moroom. sunu borom jox na ko cër bu rëy, lislaam jox ko cër bu rëy moom waajur. ba tax na amul benn doom boo xam ni da nga xëy wala da nga gont nekk ci loo xam ne sa xol waajur dafa tàng, loo mën a def sunu borom subhanahu wa taala gisu ko, déggu ko. yaay dafa bëgg doom, baay dafa bëgg doom, duñ la dugal mukk sinon ñu lay dugal mukk ci loo xam daf lay gaañ. sa waajur a ngi nii day seet école ba gën a seer mu dugal la ko, mu lay jëndal yére yi gën a baax la lay jëndal. kooku ndax am nga wutaatam ba tax ëllëg yow mi jigéen nga lànk ni ku góor ki lay topp te say waajur àndu ci, wala yow mi góor nga lànk ni ku jigéen ki lay topp te say waajur àndu ci, ba nga mënul dara, amoo dara, xamoo dara, kenn jigewu la, sa waajur moo daan uuf, nga daan tuur ndox ci kawam, daan tuur dugub ci kawam, ak noo mën a mel mu raxas téye, ku la musa sànni daf lay téye. tey nga dem ba am njariñ nag nga bëgg a fàtte say waajur. moo tax ci tariqa seex boo dikkan di demande wirdu wi dañ leen ndax am nga sa ndigalu ñaari waajur. aqu waajur kenn attanu ko, aqu waajur kenn attanu ko. bu ko defee mbokk yi, xam naa ñoo ngi gàttal donte ni leçon bi jeexul, waaye liñ amoon ci waxtu moo jeex. xam naa ñu dem ba mbarag lu xule rek nuyu groupe bi ni wax sunu classe, donte ni ñoom ñoo ngi ci ay élection sax. benn candidat bi mi ngi tudd Papa Sayer Xulle ndeysaan. candidat boobu nag moom daal di jël victoire bi jox ko boppam te gañeegul. am na benn juge bu ñu wax Xaadim Sarr daf ko jënd ci suuf ba Xaadim di ko jàppale. waaw moom Pape Sayer sax mi ngi woote deuxième tour. ma ne ko yow mi woote deuxième tour kay kon ça veut dire que wóolatoo sa bopp. mais mi ngi jënd ku mel ni Ahmed Cissé, mais kooku moom gor la wax dëgg yàlla. moom nee na man kenn du ma jënd, su may dee damay dee ak sama ngor, su may dund damay dund ak sama ngor. jël na ko ci suuf, nangu na koo ger xaalis bu ne, waaye Ahmed Cissé moom nanguwul. bu ko defee Pape Sayer nga def ndànk te xam ni combat bi mënoo cee am ndam, combat bi mënoo cee am ndam, ci suuf ngay jóg. ko fe mbokk yi loolu leen amoon ci waxtu, di leen tàggu, di leen jox dig daje ci beneen leçon, ci beneen ajuma incha allah. di dem ba Wakaam nag di nuyu sunu wóllëre, sunu xarit, sunu lépp, di sunu genn wàll, di kenn koo xam ne ndeysaan
koo ne xawma ni ma koy def rek nim la def moo tax koo dem ba seet ni xawma nu ma koy def kooku nim la def rek wala ndeysaan moo tax muy Assane dëkk fee ca monument ñu ngi koy nuyu ndeysaan di ko ziyaara di ko ndokkeel di ko ñaanal mu gudd fan te am wér di ko ñaanal dund gu barke di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu sàmm ko aar ko moom Assane bu amee ñépp xam ni am na ku baax la ku laabiir la ku am yërmande la Assane ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara xam naa noonu la ñuy def rek di dem ba école Nafoore di nuyu ku mel ni ndeysaan monsieur Bey góor benn jabar monsieur Bey góor benn jabar nee na moom bu naree am ñaari jabar dee moo ko gënal waaye nu mën a mel rek moo xamante ne sax ku mel ni monsieur Ngom ndax Ngom moom nee na bëgg na waaye dafa ragal daa bëgg ku ko sangat xabtal ko ba mu ñimee takk ñaareel nee na bëgg na ñaareel waaye daa ñimewul madame Ngom bu koy fee Ngom moom nee na day wër daal di ñaan sëriñ bu ko ñaanal ba mu mën a ku ko xabtal daal boo ko defee ku ci gis sëriñ boo xam mën naa xabtal pour ku takk ñaari jabar rek nga signalé ko monsieur Ngom Béthio insha allah mbokk yi in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah ci beneen àjjuma ci beneen thème insha allah